bisimilah bàkki waroon Tuubaa xara ci yowma sabti saamene la xasal li xidmatil moxtaari fi sahri safar mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki téléspectateur Ndindy TV amaan nañ mbégte bu baax a baax nuyu leen fii ci Touba ci dal bi nga xam ne mooy daara Nord Daara Touba Thiaré Géej kon xam ne neen ko baaxoo defee rek dugg ci commission yi ngir waxtaan ak ñoom ci wàllum tolluwaayu liggéey bi tey nag ñëw fii ci collation jëriñ bi mooy sëñ Baye Modou Gadiaga ànd ko ñi àndal liggéey bi yëpp ak mbokki soxna yi muy soxna Rama soxna Fane may daanaka bu leen tuddee rek tudd nañ ñëpp ku ne xam ne ni maanaam liggéey bi ren fa mu yemoon daaw ak fi mu yemoon ren bokkul kon Baye Modou ana yeen kàddu nga mën a indil mbokki taalibe rek ngir ñu mën a xam lan la ñuy xaar ci dëgg-dëgg liggéey bi nga xamante ni mooy tey 18 safar mi màggal gi ana yeen benn lañ ciy xaar ci xeet yi nga xamante ne composé ngeen koy ngir jox ko mbokki taalibe yi. waaw salaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu leen siyaar bu baax te di leen baalaat di leen baalaat comme ni nga ko waxee rek màggal gi moom ku ci nekk xam nga ni muy doxee rawatina dalu Nooru Daara yi dañ koy màggal ñetti fan te bis bu ci nekk rek am na loo xamante ni moom nga war a teralee gan ñi ngir ñu bég ci cant gi Sëñ Tuubaa woote ngir ñu santalee ko yàlla day mel ne nag ren moom macha allah dañuy sant bu baax a baax ndax li ñuy sante bu baax mooy daan nañ séddire ba heure bii daan na yéeme trop waaye day mel ni boo xoolee innovation yi def ak changement yi def yëpp maanaam am nañ temps boo xamante ni incha allah li ma waxoon rek lu gën mënta mel ak foo mënta jóge rek dinañ la mën a dalal ci wàllu collation comme ni ñu ko bëggee defe day mel noonu moom sant nañ ci yàlla bu baax di sant ñi nga xamante ni ñoom lañ ci àndal muy membre collation yëpp day mel ni dañu cee tudd rek waaye lépp ñoom ñoo koy def wax dëgg yàlla lu ci mel ni jus naturel yeeg yëpp mu ngi pare heure bi mu war a pare ñu ngi koy sarale ñu ngi ko war a defare yi nga xamante ni tamit mooy yi nga xamante ni mooy fruit yeeg yëpp nga xamante ni tey la bisum màggal nga xam ni ko sëñ bi waxee rek lépp luy bernde rek war nga koo bernde ba ñu naan kii day yàq moom da ngaa war a bernde ba naan kii day yàq fekk defoo ko rek bernde gi des na kon day mel ni loolu ñu ngi ci bu baax a baax a baax di xamal ni 18 safar moom liñ doon def ci ñaari fan yi mën naa ne la dañ koy boole ci benn fan bi nga xamante ni mooy tey 18 safar te xam ni bis benn toog noonu ñu ngi sant yàlla bu baax si liggéey bi di sant mbokki taalibe bi yëpp ci taxawaay beeg ci ndimbal leen lépp rek xam ni liggéey bi moom nii la ku ci nekk rek fi nga nekk boo jàppee ni boo fa deful dara du dox rek xamal ni loolu mooy sa warteef te ñëpp rek muy collation yi suñ moroomi commission yi ñu ko àndal ñëpp ku ci ne yaa ngi def sa kéemtalaay kàttan rek lu sa morom def rek nga fexee nekk ci wetam kon ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax. jërëjëf jëwriñ Baye Modou Gadiaga jëwriñ collation ku wax collation nag xam ni maanaam moo lëkkale bànqaas yi nga xamante ni mooy yor wàllu fruit yeeg wàllu xeeti jus yi nga xamante ni ñoom la ñu composé ngir di ko jox mbokki taal bi ci bernde yi benn nag day mel ni dafa bokk ci ponk yi sëriñ bi tudd ci màggal ndax kat jaamu yàlla la wax te jaamu yàlla boo nee jàng xasida jàng alxuraan jàng alxuraan jàng xasida maanaam bernde la ci teg kon bernde moom kenn mënu koo génne ci màggal gi daanaka bànqaas bu am solo la te ku na xam ne ni maanaam xeeti xew li ñuy taamu di faral di def ci màggal gi muy ndékki añ reer maanaam day ànd ak yéen seen liggéey kon soxna Fane mu wax si turu soxna yi ginnaaw ba nga nuyoo mbokk taalibe yi ana yan façon xeetu liggéey ngeen boole dajale ko ngir kon xam ne liggéey bu toll nii ak nii mu amee solo ñu génn budget boo xamante ne ay millions la def ko ci liggéey bu toll nii jëmale ko ci collation du ñàkk nga yëkkati ay kàddu ñaaxaat mbokk taalibe yi rawatina ñi seetaan seen bi ndax Noor Daara ni nekkatul Sénégal kese international la ngir ñu xam ne liggéey bi nekkatul liggéey bu ñuy toog di xoolal ni waaye liggéey boo xam ne bu ñu gën di jàppala ndax fépp fu yem ren incha allah déwén dañuy fas yéene romb foofu ginnaaw mu ngi nuyoo ñi bàyyi xel Noor Daara di yéen kàddu nga mën a yëkkati ci wàllu tolluwaay liggéey bi. salaamaaleykum wa rahmatulah ñu leen ziar bu baax di jox seen wàccuwaay di ànd ak mbégte nag ak contentement bu baax ndaxte commission bi nga xamante ne moo di commission collation waa daara ji yëkkati ko teg ko suñu loxo ñu ànd ko ak suñu jëwriñ Baye Modou ak suñu mbokk soxna ak suñu jëwriñ Rama Ngom mii ñu ko gars yi joxe woon comme ni ñu wooye woon jox ñu teg ko suñu loxo rek lépp loo xamante ne bëggoon nañ ko ci tamit suñu jot kawata foofu ndaxte innovation yi bari génn na ndaxte wàllum jus naturel la ñu jox wàllum ndox ak lépp loo xam ne daa xet suukar moo tax defal nañ ko tamit ni ngeen ko bëggee woon incha allah depuis boobu ba léegi ñu ngi ci jus naturel depuis ba ñëwee ba léegi 16 safar ba léegi 17 safar
dañoo yokk ba nga xamante ne tey la 18 safar sax dañ leen programme yeneen jus naturel yoo xamante ne ay dessert la yoo xam dañ koy mën a naanaale pour yëpp daal ci taw feexe màggal gi rek lépp loo xamante ne xeetu fruit la ak lépp loo xamante ne xeetu boisson la ñun waa commission collation waajal nañ leen ko ànd koog waa Nour Daara ni lépp ngir bëggal leen ko ci màggal Sëñ Bamba ñi nga xamante ne nii damaa bëgg ngeen ñëw sant dama yaay ci sama bis bii moo tax lépp loo xamante ne rek ci wàllum lu set la ñun waa commission bi ànd nañ ko ak yéen fas yéene nañ ko tërale ak yeneen surprise yoo xamante ne ñu ngi koy waajal lépp ci màggal gi ñun daal noo ko mën a dégg ñu ngi sant daal ñu ngi sant bu baax ndaxte depuis ba ñëwee ba léegi pour ñu nelaw sax problème la pour ñu noppal sax problème la chaque instant 5 minutes bëgguñu dara loo xamante ne mbooloo mi dañ koy soxla te duñ leen ko jox depuis boobu ba léegi ñu ngi ci liggéey bi ñu ngi ci jus naturel yi ñu ngi ci boisson bi ñu ngi ci fruit yi lépp ñu ngi leen koy waajal rek di tërale ko mbokki taale bi nga xamante ne ñoo ñëw fekk ci Nour Daara ñu ngi santaan daal bu baax di sant waa commission bi yëpp ndaxte ñëpp ay jàmbaar lañ góor yàlla sonn nañ waaye lu ko jar nag moo ko jar ndaxte du ngeen bu ngeen yëkkatee somb bu toll ne ay millions ngeen jox ñu ko booluñu daane dañoo bëgg ngeen liggéey ci Sëriñ Tuubaa kon dañuy ànd ak mbégte ak cant rek di ci sant bu baax nag di ñaanal tamit sun waa Nour Daara TV ñi nga xamante ne ñooy sun international ñooñu taxawal fépp ci àdduna bi ñu ñaan suñu borom kawe liggéey ba fa bëgg a eggale liggéey bi suñu borom eggale ko fa ci barke borom Touba biñ leen gisee dañoo ànd ak mbégte ak contentement parce que da ngeen a bokk ci ñun saa suñu leen di gis rek dañuy gën a sawar kon daal lañu suñu tuwaat defal lu kawe suñu gët barke borom Touba sant nañ bu baax. waaw jërëjëf soxna Fatou moom xam naa kàddu yi moom am na solo waaye day xam ni maanaam ku dégg ni ñuy waxee xam ni maanaam yéene la ñuy waxee waaye coono yi boobu ba léegi ba ñëwee ba léegi ñu ci nekk kon sax na bu dee dañ ci sànni ay kàddu rek ngir yow moom membre boo xam ne yàq nga ci collation ku ne xam ne ni maanaam ñi fi nekk ñëpp daanaka bu dee dalal yaa leen dalal ci collation maa du ñàkk nga sànni ci ay kàddu bu doon ñaari kàddu la rek nga nuyoo mbokk taalibe bi gën leen fonk laatoo liggéey bi nga xamante ne moo loon ngir ndax ku ne xam ne ni maanaam ay tout tànk lañ yor ndax ko xam ne liggéey maanaam dafa war a am lay def ngir ëllëg ñoom ñoo war a taxawee fi ngeen taxawee waaye du ñàkk nga sànni leen ay kàddu ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulah maa ngi nuyu képp ku bokk ci collation bi maa ngi lay nuyu lay sant ñun moom kontaante la ñu am na depuis bëkk dem ba léegi ñuy soxna yi ñuy góor yàlla yi kenn toogul ñëpp a jàpp ci liggéey bi ñëpp des fois da ngay bëgg yónneen sax mais da ngay am kersa pour yónni xale yi na xale yi jaabante nañ ba sonn moo tax ñoo ngi leen di sant leen di gërëm bu ñu naan na collation moom toujours du jëm ci xeet yu sedd yi naan yeeg fruit yëpp ci lay jëm mais ñun daal ñoo ngi sant bu baax bañ ñu joxee kii bi liggéey bi te liggéey bi tam ñoo ngi koy wéyee bu baax ni mu waree ñu bëgg nañ bi ñuy jóge fii di ñibbi ku ci nekk nga am sa dessert ba koy yóbbu sa sëriñ waaw na màggal Sëñ Tuubaa comme ni ñu koy waxee rek dafa war a yaatu bu mu war a yaatu mooy berndeel te boobu ba léegi ñoo ngi ci berndeel bi amul kenn kuy taxaw ku naan lekkuma fruit wala naanuma lu sedd ñoo ngi ciy sant nag di ciy gërëm baax dinaa xale yi nga di ciy soog a dugg nañ ci gën a góorgóorlu xam ne liggéey Sëñ Tuubaa moom fépp fu nga ne foofu nga nekk rek xamal ne foofu nga war a liggéey te xale yi tamit jàmbaar lañ ñoo ngi leen di sant leen di remercier bu baax a baax jàmbaar nañ à 100% merci. jërëjëf soxna Rabi yéen ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di ñaan suñu borom defal ñu tey seen incha allah nii leen ko fas yéene ànd ak yéen rek incha allah bu añi pare yi dinañ fi ñëwaat defaat benn reportage incha allah di leen sant bu baax di leen gërëm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.